Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok Sénégal ñu ngi leen di ziara di leen ndokkel. Rawatina suñu mbokku jigéen ñi ñu ngi leen di ndokkel bu baax di am mbégte ak kontaante ci topp gi nga xam ne moom la ñuy topp daima. Ma amoon fi nag benn secret boo xam ne dama ko bëgg a baaxee Sénégalais yi sama mbokku jigéen yi mu nekk secret boo xamante ni nekkee bu efficace la boo xam ne daanaka lu cëpp ci ñi ngay coordiner ñi ngay waxal ñi ngay liggéeyal loolu rek lañ lay laaj mooy affaire de jëkkër. Su ko defee secret bi nekk na secret boo xam ne bu wér la mu jarab la li arab di wax mu jarab français di ko wax efficace lu efficace la te li ñuy liggéey ñu ngi koy def ci fatihatul kitab rek ci lañ koy liggéey. Bépp jigéen boo xamante ni bëgg na borom kër na fexe contact ñu ci suñu numéro wala mu fexe xam suñu adresse bu ko defee rek insha allah buñ ko liggéeyee rek lañ koy liggéeyee rek dina am jëkkër insha allah. Li ñuy liggéey nag moom ci fatihatul kitab lañ koy def mu ànd ak wasintor yi jën ku nekk xam na ko ndax sama mbokk jigéen yëpp ay toggu kan lañ. Su ko defee wasintor yooyu ngay jël nga boole ko saafara bi di ko samoo dans 14 jours boo ko defee insha allah jëfandikoo ko balaa 14 jours yi di mat ci kàttanu yàlla góor dina ñëw na la damalaa te yaakaar naa nag sama mbokk jigéen ñi loolu la ñu wër te loolu lañ bëgg. Waaw képp koo xamante ni rek yitteel na la soxla nga ko rek mën nga jël suñu adresse suñu numéro nga woo ñu ci boo ñu si wooyee rek ñu jëflante. Ñun nag suñu mbir jafewul ñu ngi dëkk fii ci West Fouad en face kër Diop si bu ñu contacté ñëw foofu rek insha allah su ko defee bu ñu waxtaanee ko jubóo rek ñu liggéeyal ko li nga xam ne moom la bëgg suba insha allah yàlla dina ko ci may ndam. Ñu ngi ñaax suñu mbokk jigéen ñi ku ko soxla rek mën nañu contact ñu jëflaante te buñ jëflantee day jullu ci am insha allah.